yi nga xamante ne bi ne ñoom ñoo ñëw fi nga xamante ne mooy gàmmu gi tey jii nag li nga xamante ne bi ne moom mooy le 11 janvier 2025 li nga xamante ne moom mooy déplacement bi ngeen gis fii ak li nga xamante ne bi ne mooy historique bi tay bi la grande famille jokk mbokk ak ñi nga xamante ne ñooy la grande famille ñeeño ñëw def déplacement ci fi nga xamante ne mooy seen dëkk bopp ñu koy wax Njaañ ku wax Njaañ nag tudd alxuraan ku wax Njaañ tudd dëkk Serigne Touba waaye ku wax Njaañ tudd ak bokk li nga xamante ne ñooy jokk mbokk di doog a egg si Njaañ ñuy nuyoo di siyaaraan ñëpp di leen dalal fi nga xamante ne mooy Njaañ Jaga président ñu leen nuyu bu baax di la siyaare Moustapha noo gisee tey bisu tey bi bismillah mina shaytaani rajim yaakaar naa suñu amoon suñu bëggoon am expression bu leer bu gën a leer dañuy xool xar kanam yi li ñu wax kaddu yi bu nu ko wax dëgg la waaw kon maa ngi jox sama rakk yi ñu sànni seen kaddu parce que kanam yi rek bu ngeen bëggee expression bu véritable parcourir leen visage di ñëw xool leen xar kanam yii rek ngeen xam ne suñu mbégte mënuñu ko wax ñoo ngi sant yàlla ba nga xamante ni tànk yi ñuy dox nii ay tànk lu islam digle la mooy jokk mbokk kii suñu yaay la mën na ci sànni kaddu maman man nga présenté wu man la Nogoy Ndiaye waaw dañoo sant yàlla gannaaw ba doon sant yàlla julli sax bu tedd ba ca Medina sallallahu alayhi wa sallam ñu dellu si kër di sant yàlla di dellu si suñu ëtt maam ndax fii diggante kër Maada ak Awa Jang def ñoo fi daje ñoom ñëpp ñoo bokk benn maam ñoo bokk benn destination ba ñu jóge ku ca at ji bu meññul sa maam Maada ak Awa Jang ko meññ benn bopp rek lañu waaw kon nag sant yàlla rek ba nu yàlla maye kàttan ba ñu mën a dellu si waat ñu ngi sant yàlla di sant ñëpp di ñaan yeggaleeg suñu sago borom sañse bu jekk bi noo gisee li nga xam ne mooy événement bi tey waaw macha allah sant yàlla rek julli ci yonent bi di sant Serigne Touba sunu yaakaar tey ak ëllëg moom mi tax ñu ñëw fi di ñaanal sunu way dawlu yi ñi daan àndal di fi ñëw te tey fekku leen fi waaye di ñaanal bépp julli bu fi teg tànkam ñi ngi ñaan daal li ñu fi indi mooy ut si nuñ koy xasee yiw ak lu baax yan nañ ko yàlla may ci kàttanu yàlla ak mbaaxam barke borom Touba ak Njaañ gi ñu ñëw nga xam ne fii la ñu sox ko sunuy maam ak sunuy yaay ak sunuy baay ñëpp fii lañ sox ko ñu wëlbatikuwaat ñëw fi seen i sët ak seen i sëtaat yal nañ fi jëriñoo yal nañ ko fi yàgg a fekkee te kenn bañ a manqué ci dara ji. yow lay wax ci Njaañ. waaw xanaa kontaan rek ci jokk mbokk gi sant yàlla nag di sant suñu ñaari waajur di sant jokk mbokk bu baax a baax ndax li ñu defal dafa neex ñëw sa dëkku maam rek dafa neex. di leen ñaanal nag lu ñu ci def ren bu déwénee yàlla nañ man lu ko raw ndax lii suñu sag la lii dafa neex. mais dañu gis ngeen ñëw ak déguisement waa Njaañ accueillir leen ci li nga xam ne mooy déguisement ko bi boobu nu mu demee noonu. lépp ci jokk mbokk rek jokk mbokk kontaan rek am yëg-yëg jokk mbokk bu ñu jëndul ay déguisement sax dañu koy jëndal jox ñu ndax bis yi ñu jox rek ku nekk xam na li muy jar kon nag ñu kontaan ci lépp nag yal na leen yàlla gën a jàppale kontaan nañ daal ba dund ba seeni sët gi sëtaat di ko def di ñaanal nag ñi ñu fi àndaloon daaw ami Kolle Jong ñi ñu fi àndaloon yàlla na xippee àjjana ku ko fa fekk ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. jërëjëf kon ñooñu mooy Iba Thiam ñooñu mooy ñi nga xamante ne ñoom ñaay waa Dakar dañuy def nag ñi nga xamante ne bi ne ñoom ñoo dëkk Njaañ. association bi. waaw man Chérif Dioum laa tudd maa ngi nekk membre si Jokk Sëti di benn pàcc si organisation familiale yi nga xam ne ñoo ñëw fii tey wuy si waa daayira Taysirul Asir Njaañ bëgg a jëmmal du ma ne guddi gi sax mais bëgg a jëmmal ñaari fan yi nga xam moom lañ nar a teewee fii muy suñu pèlerinage annuel boo xam ni dañ koy xaar lool je pense que bii mooy 10e édition bi ren et li ñu jot a gisagum dal na xel lool ñu ngi ñaan suñu borom gàmmu gii nekk gàmmu gi dàq ci gàmmu Njaañ bañ dayee sos gàmmu Njaañ yëpp daal bii yàlla na nekk gàmmu gi ko dàq te beneen bu ñëwit dàq bi fuuf. waaw Chérif ñu gis ne yéen egsi ngeen Njaañ mais ni leen waa Njaañ dalale naka ngeen ko gisee ak ni leen daan dalale. macha allah c'est-à-dire que mënuñu natt sax satisfaction ak contentement bi ñu am parce que nga génn ñëw sa dëkku maam nit ñi génn teeru la te teral la mënuñu natt sax contentement bi donc vraiment dafa nekk loo xam ni daal cant gi
am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. mais ñu gis ne da ngeen ñëw nag tey en masse délégation boo xamante ne ñi naan 400 personnes ñi naan 500 personnes nombre bi ngeen indi ren nu mu toll. macha allah te incha allahu rabbi bu déwénee incha allahu rabbi ñu ñaan suñu borom mu ëpp ko ay tànku kanam rek la jëm parce que du lenn lu dul dajale mbokk fu ñu nekk ci Sénégal ñii jugee Dakar ñii jugee Thiès ñii jugee Louga ñii jugee Tambacounda ñii jugee fu nekk ci saga bugguma lim mais fu nekk ci Sénégal nit ñi jugee nañ fa pour ñëw fekkee si gàmmu Njaañ gi nga xam ne mooy suñu sac donc ñun suñu contentement daal li ma ko waxee sànq am na fu mu tàmbalee mais amul fu mu yem. jërëjëf sant nañu bu baax waaw. délégation bi toll na si lu mat 5 bus d'à peu près 65 places. yu bokkul nag ak bu Diourbel waaw yu bokkul nag ak yi nga xam ne ñoo jugee Diourbel ñi nga xam ne ñoo jugee Louga ak yi nga xam ne nag mooy di ñëw indaale seen oto bopp les véhicules personnels donc vraiment gàmmu gi moom ni mu tàmbalee suñu borom ñu ngi ñaan suñu borom dugg ci bismillahi rahmaani rahim eggali ko ak alhamdulillahi rabbil alamin te gàmmu déwén dàq bii fuuf te ñi nga xam ni ñoo wàññeeku ñu leen di ñaanal suñu borom yàlla na xaade àjjana te yéexe ñi xam ñoo fi des képp koo xam ne fekkee nga gàmmu gii yàlla na suñu borom def nga fekkee gàmmu gii di ñëw incha allahu rabbi te mu ànd ak wér ak wér rek waaw programme bi moom xam naa dama koy bàyyi ak président mu xuus ci programme bi mais peut-être programme bi xëy na xaw na changer format bi par rapport ak ni ñu ko daan defee parce que année yi ko jiitu dañ daan ñëw taxawal guddi gi magal mais nag contrainte de temps am na et jamono buy dox da ngay ànd ak moom léegi journée xasida yi nga xam ne moom la ñuy def ci mboolem dëkk bi dañ koy def sur une journée parce que peut-être xëy na benn guddi rek doyatul pour def li nga xam ne moom lañ bëgg cant gi nga xam ne moom la ñuy cant benn guddi rek doyul donc day nekk peut-être sur 2 jours boo xam ne benn jour bi day nekk plus une journée religieuse lendemain bi nekk plus une journée culturelle boo xam ne dañuy retour vers les sources dellu ci armeel yi ñaanal suñu waay daw li dem mag yu baax yi nga xam ne ñoo fi tëdd ak suñu kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo jiite dëkk bi ñu dem ziar leen saafonte ak ñoom je pense que loolu mooy programme mu pèlerinage parce que dañuy wax gàmmu rek mais pèlerinage dañ koy tuddee pèlerinage annuel wala biannuel de Njaañ noonu lañ koy tuddee. macha allah jërëjëf jërëjëf. moom mi nga xam ne mooy président Jokk Mbokk ginnaaw Jokk sa président Bathie ñëw ndax nga gisee li nga xam sa première impression président Bathie. waaw asalaamaaleykum wa rahmatulah ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp di rafetlu lool accueil bi li ma wax kii rek première impression bi rek mooy sooy dem foo namm fekk fa ñu la namm lii rek lay joxe mooy ñun ba ñuy ñëw dañuy tàkkamtiku di gaaw bëgg a egsi ñi ni accueillir ñoom di xool di chronomètre ñii kañ la ñuy egsi kon suñu dajee seen saafonte nii kese la mën a mel kon mention spéciale au comité d'organisation ñi nga xam ne ñoo ci nekk parce que man mi leen di suivre de loin xam naa yitte yi ak coono yi ñu ci def di remercier mbokk yëpp mag yi ndaw yi toutes les couches sur 4-5 mois yi ñu taxawal di def programme que de réunion que de rencontre waaye benn objectif rek la ñu amoon muy tey jii fi ñu agsi yoon aussi soo ci nekkee soo gestoo gis say rak sa xel dafay dal mais sunu xoolee sunu kanam tamit sunuy papa ñoo ni jiitu te sunuy yaay ak sunuy sœur wéetuñu benn yoon kon dañuy dolliwaat santaat yàlla di ñaan bur yàlla bi nga xam ne dara tëwu ko mu may ñu doole kattan ba mébét bi nga xam ne moom lañ jëm parce que on a une vision bu gën a sori lii parce que dans un premier temps il faut créer la mouvance mooy nga téye nit ñi ba téye leen ci bloc téye soo leen téye ba pare da ngay xool ak lan la man la yàlla may doole kattan on a le savoir-faire on a la main on a l'expérience ak ay xale yu xarañ yoo xam ne ñoom la ñu àndal di suñu rak nekk fierté pour mën a projeter Njaañ bii nekk orbite ba képp koo xam ne dégg nga Njaañ mu def tache d'huile peut-être ci village environnant yëpp projet yi bëri na mais xëy na danañ ci dikkaat ci yeneen programme waaw dans un premier temps daal loolu mooy impression bi ñu ngi santaat ñëpp
di gërëm ñëpp di féliciter ñëpp di ndokkeel ñëpp aussi salaamaaleykum wa rahmatulah. jërëjëf suñu daam yow mi nga xam ne yaa dalal say gan egsi nañu yaakaar nañu daam li nga xamante ne bi ne moo njëkk ci sa xol nan nga gisee li nga xamante ne mooy arrivé bi nga xamante ne bi ne say mbokk egsi nañ ko ci yow daam. waaw salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Seexul Xaddim xam naa Seex di am mbégte goo xam ne si ne foo ko nat romb na foofu ndax lii leen doon ñaan sunu borom ba dimbale ñu ba sunu bis bi yàlla ñun ñëpp sunu borom ba dimbale leen ñu ñëw ci jàmm te mu mel ne barki dem ba léegi dégguñu benn taas bu ci am mel ne mboolam ñi am mooy yëg-yëgu bëgg a ñëw ci bis bi ñëpp sunu borom indi na leen ci jàmm loolu nag da woon ci ay jéego yu takku doon ci sàkkul woon ñaan bu baax a baax sunu borom ba di ñu dimbale comme nam ñu daa dimbale kon nag loolu ñoo ngi ciy sant yàlla bu baax a baax waaye da am mbégte goo xam ne si ne am na ab tàmbali waaye amut ab yemukaay ci jëf ju rafet ji ju sell ju màgg ji ndax damay wax ne lii de kenn ku ne bëgg na ko am waaye ñun ñii la ko yàlla jagleel am koo bare nag ca xamoo ko ñàkkoon ko bañoon ko am moo ko gën waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin ban xamee lu nu am sant nañ yàlla bu baax mboolem fu waay jóge ñëw ci dëkk bi ñëpp kenn ku ne dem nañ ba fa nga nekk gis nañ la gis nit ñi bëgg gin bëgg dëkk bi bëgg gin bëgg mbokk ak yéene ji am ak cofeel ji am ba ñëpp kenn ku ne def say mébét sa yitte ngir ñëw suñu bés bi dañ leen a woowoon rek ci woote bi yàlla woote bi yonte bi woote ak mbokk waaye nit ñi wuy si bu gën a rafet mu mel ne lu ciy des ci ñun ñii lay des la waaye mboolem fu mbokk mën a nekk ci 14 régions yi rek nit bàyyi koo dafa ñëw fii am nañ mbégte gu rëy mu mel ne nag suñu xol daana sedd waaye daa gën a sedd ren ndax nag teeru daana am naka jekk waaye defe naa boobu ren bi mus fee am donte ñun ko dénkoon nag liggéey nañ ci liggéey yu am solo te gis nañ ne jigéen ñi defoon ko moo seen te waaye ko xool tali bii xam ne xol sedd na sama xol dafa sedd ba nga xam ne wax ji du mën a bari ndax mbégte moom dafa mënta romb ak mbégte li waral yëf yi nag mooy ñii ñëw dañoo am xol bu xemmeem teef ñëw ci dëkk bi ñun ñi ñuy fekk si ñu am xemmeem teefu yàkkamte leen a gis loolu rek kon noonu rek la mënoon a demee waaye suñu xol sedd na bu baax a baax a baax a baax mboolem média yii nga xam ne si ne muy DBT daaray borom Touba jógee Louga nga xam ne fii may wax ak yow nii ñi ngi koy direct fu waaye mën a nekk ci àdduna bi yaa ngi janoo ak yëf yi ak waa Kokki TV ñoom it ñi ngi direct fu waaye mën a nekk yaa ngi janoo ak yëf yi waa Aska TV mi nga xam ne si ne ñoo dekk ci dëkk bi nekk ak ñun mboolem programme boobu religion bu am ci mën a dëkk ci dëkk bi dana ñëw di ko jël si kon ak Diop Média kon nag yéen mboolem li nga xam ne yéen ñii moom ngeen di mébét di ko bëgg ci seen liggéey bii ñoo ngi ñaan yàlla jàppale leen ci bu baax a baax ci rafet naa ci njort bii dëkk de du dëkk buy delloo ñaan kon nag yàlla na leen yàlla taxaw bu baax bég nañ lool suñu xol sedd na Seex yow it mboolem bi nu ñëwee ñu fob leen ñoom ñëpp ne la Seex doxala leen ko suñu diggante ak yéen gis nañ ne boobu ba léegi yaa ngi ci def ay yitte yu mat kon nag ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax di ñaan yàlla gën ñu doolee dimbale yàlla gën ñu doolee taxaw ba mboolem li ni mébét ci bis bii suñu borom ba defal ñu lu gën a kawe suñu jot xanaa di jox nit ñi rendez-vous di wax na 18 heures na ñëpp fekk ca dem ca mbaar ma waaye gis naa ne suñ rombee timis ku dem da nga am problème foo toog ndax gis naa dëkk bi li fi wàcc ay gan jàpp mu ne sax xañ nañ ca mbaar ma kon nag maa ngi soññi ñëpp fu waay mën a nekk su 18 heures yi jotee na nga wàcc ñu jëm ca tànt ba ndax yëf yi nag changement tout da ci am ndax dañ ko daa fanaane ba bët set soo ko fanaanee ba bët set te am nga temps bu bari boo xam ne lu ne mën nga ko cee jàlle mais dañ ne 23 heures ci la ñuy def ñaan nañ ñëw defar séeréer yi bu subaa ak jàmm ñu wéyal tur bi su ngoone bu subaa ca ngoon ñu mën a yeewu nit ñi suñu borom ba yóbbaat ñëpp ci jàmm kon Seex kontaan nañ bu baax a baax a baax jërëjëf di sant sama rakk yi Taala Mbow su ma ko tuddee tudd Njaga Mbow Njaay Faama ñoom ñoo yore mboolem liy wàllu organisation bi ne xam nga ñu ñi dañ leen di joxañ rek waaye mënatuñ ko waaye gis nañ ne ñoom ñi ngi sun ginnaaw di puus bu baax a baax kon ñoom it yàlla na leen yàlla jàppale ca taxawu leen incha allahu rabbi ñu tàmbalee ci ndékki yi ci brochette yi awsa yi après nag daal di def ci jën bu baax mën a eggali sunu màggal ak sunu pèlerinage laay wax fi mu ne nii gis ngeen ko gars yi ngi defar dressé pour mën a séddale añ yi su ko defee nag ñu dalal gars yi bu ko defee ba gars yi mën a dal nag ba ngoon ñu mën a tegaat ci dara ndax moom dañuy bañ rek mooy ku xiif saa yi ñu tàmbalee rek ah waaw moom indi nañ fi ñaari nag yoo xamante ni daanaka nag bi bu baax la bu ci nekk boo ko xaymaa mën nañu wax ni daanaka nag bu 1 million ak lu tegal ginaar yi moom 100 yi weesu nañ ko
waaw ñu ngi waaj nag war a jënd parce que comme reer bi la ñuy jëm te monsieur lañ nar a def bëgg nañu jënd lu mat 30 xar boole ko ci ak li nga xamante ni moom lañ indi déjà bu ñu ko boole loolu lépp moom la nar a def ci reer bi bokkul ak procédure yi nga xam ne ñu koy waajal fële moom lépp rek day ñëw agrémenté affaire yi ci biir ci màggal gi. ah waaw màggal rek moom màggal la ñu woote ba ñëpp bëgg waaw bernde rek comme ni ko Serigne Saliou bëggee waaw moom daal la ñuy wax bernde li ñu bëgg daal mooy bu ñu dikkee ba ñuy dem bu kenn jooy xiif ba ñu demee sax bàyyi fi loo xam ne kenn du jooy xiif loolu daal mooy suñu yitte ayca. boo bëggee di am suñuy vidéo Alimul Khabir TV da ngay abonné waaye bul fàtte bés cloche de notification bi moo lay permettre ngay mën a am suñuy vidéo saa su ne bul fàtte di aimer ngir vidéo yi gën a am fayda Alimul Khabir TV suñu diine mooy